ànd sàmm jikko ji ak Jamra ay àndu naaféq la ñoo xam ne ay magum naaféq ñoom ñoo ko séq sa dinaa leen wax ba ñu demee seeti Ousmane Sonko boo leen seetaanee si vidéo bi Ousmane Sonko nee na leen am na yoo xam ne d'accord naa seeg yéen am na yoo xam ne d'accord ma seeg yéen ngeen ñëw si mbirum góor jigéen ne waaye dañ ko war a criminaliser ma leen xamal ne góor jigéen fu nekk am na fa kër gu nekk it juddoo na fa mu nekk mbir moo xam ni parce que gis ngeen doomu aadama mbindeef yàlla bi ko sàkk rek moo ko xam am na lu bari lu ñu umpale ñun si suñu bopp am na góor ñoo xam ni ay liir yuy soog a juddu si la ñuy amee bànneex góor goo xam ne daf xool moroomu góoram nopp ko jigéen xool moroomu jigéenam nopp ko loolu pour man sama xam-xam bu gàtt feebar la sa kër gu nekk juddoo na fa nag waaye nag dafa am ñoo xam dañoo am barke am ñoo xam ne amuñu barke ñi amul barke ñooy fës parce que ñooñu dañuy wuti mais ñi am barke mi ñi ngi seen biir kër parce que dañuy xool góor dugal ko këram di ko defal lu nekk kenn du leen xamal dara boo leen taxawee ngeen ne way góor jigéen dañ koy criminaliser wax gis ngeen góor jigéen boo leen ko criminaliser lan ngeen def ku dox ci mbedd bi rek ñu ne kii góor jigéen la rek jàpp ko tëj ko fii Sénégal dafa may charte yoo xam ne mi ngi fii c'est-à-dire ñun li ñuy bañ mooy ku ko fësal ci mbedd mi góor jigéen buy dox ci biir mbedd mi ànd ak moroomu góoram ñuy fóonante wala góor goo xam da ngay dox sol yëre jigéen fësal sa bopp fii Sénégal loolu la ñuy tere mais kenn mënul tere mbirum góor jigéen fépp la am Makka da ngeen foog ne amul góor jigéen la fa nekk ci góor jigéen amul Sénégal dem leen Mauritanie gii la fa nekk ci góor jigéen kenn xamul nu mu toll foo dem ci àdduna bi am na fa sa tamit nañu ñaan yàlla rek mu parce que kër gu nekk juddoo na fa nag kër gu nekk rek góor jigéen juddoo na fa dangay ñaan yàlla rek yàlla bu mu juddoo ci sab xeet mais kër gu nekk juddoo na fa sa bu fa juddoo mënoo ci dara encore une fois musu leen gis koo xam dafa dem ba nekk mag doon góor jigéen ba ñu juddoo rek da ngay xam ne ñii am na quelque chose qui ne va pas loolu nag nous sommes ñoom di ngeen nekk ci ay détails waaye li gis ngeen góor jigéen na ngeen ñaan yàlla mu bañ a juddu seen kër gu nekk juddu na fa encore une fois am na ci kër diine gi am na ci kër cosaan yi am na ci kër ministre yi am na ci kër président yi am na ci kër xalif kër goo wax am na fa mais loolu il faut na ngeen nangu ko gars yi ngeen may nit ñi jàmm mais nag Sénégal législation bi ci boppam day tere ku ko fësal ci mbedd mi il faut que ngeen taxaw parce que ci ay détails ngeen nekk bëgg ngeen fës nekk ci kanamu télé bi sol seen koppati yooyu sa yéen ñëpp da ngeen raatambande Sénégal ba mu jeex tàkk bi ngeen demee ba xam ne mag ñëw na télé ñëw na ngeen bëgg a taxaw fii di ñu tànqal ak ay wax yu bëri et nous n'allons pas l'accepter gis ngeen kaay leen ma wax leen gis ngeen Sénégal boo leen ko bëggoon def république islamique ñu man ci sama bopp dinaa wut sama armée di xeex ak yéen parce que ce ne sera jamais une république islamique sénégalais yi ñoo ko moom sénégalais yi nag ci biir sénégalais yi am na jurit am na chrétien am na ku mu neex nga topp lu la neex waaye bu ci sonal bu ci tànqal nit ñi mais yéen bu leen ko imposer nit ñi bu leen ko imposer nit ñi sa yéen Sénégal loolu mooy seen naafeq yi parce que da ngeen bëgg a imposer nit gis ngeen yàlla soxlawul ku ko publicité la ku dee yow ak sa bàmmeel la kenn du la gunge say jëf it nga fay fekk donc maandu dafa baax ci doomu aadama Jamra ñu ngi ñoom it ñu tourné fële di wax gis ngeen Jamra gii ngeen di gis boo leen fàttali ko ay jamonoy Cheikhu Chérifu xale boobu fi ñëwoon ñu ne ab yonent bu ndaw la Sidi ki ko fi indi woon Abdou Latif Guèye magu waa ji Guèye moo ko fi indi woon gisa duma ko fàtte mukk ba Sidi Lamine Niass génnee ne xale bi li muy wax jubul ba pare boo am na xale yu nekk fii Kër Baye Niass yu ko gën a jàng
gis ngeen Taïb Socé ak Abdou Latif Gueye lu ñu yàqul Sidi Lamine amul jamono jooju xale bañ demee États-Unis lañ leen jàpp ñëw fekk seen ñu teg seen sàngara ak ay jigéen nekk si biir ndax ay magum jëmm ñoo doon jëriñoo xale bi. il faut que ngeen xam ni li ñuy tardeel wax naa leen ko seen forme de religion bi nga xamee dañ ko indi fii ba pare nag di si nax nit ñi or que gëm-gëm la wax naa leen ko ba tàyyi gis ngeen diine dafa mel ni sa soxna bi nga xamee ne danga ko romb mu neex la nga takk ko góor njëkk na la koo gis lañ fa gisu ko mu bàyyi la ko fa loolu mooy diine li nga gis ci sa diine muy gëm-gëm ba nga gëm ko dañ la ko war a nangul waaye ki nga xamee ni moom nee na li ngeen koy wax nii doy ko ngeen nangul ko moom it wax naa leen ko gis ngeen diine yi nekk Afrique yépp benn duggewul seen si Afrique si jàmm muy diine chrétien yi muy diine jullit yi benn duggul Afrique si jàmm 18 millions d'Africains naar yi fi indi diine la ñu jël ñii ñu déporté leen ñii ñu castré leen ñii ñu jaay leen comme ay jaam dégg nga ñii ñu rey leen suñ doon sàkk suñu maami jigéen yooyu doon leen siif ndax seen jaam lañu ku si ëmboon sax bu nga xamee yow doom ji doomu naar la ak yow ak wu ñuul dañ koy gas suul ko moo tax wax naa leen ko ils ont falsifié beaucoup de choses ci histoire dañ ko falsifié ñoom ci seen bopp loolu moo ñu indil coow yi ñu am nii yépp sa yoon nu mu tëdd sàmm jikko yi ak Jamra ñaata yoon ngeen gis fii ab sëriñ bu yor ay taalibe ñu jàpp ko mu doon sàkku ay taalibe mës ngeen génn wax si ñaata yoon ngeen gis fii ab kilifa diine fii ñu yaakaar ko ay taalibeem dégg ko soxnaam muy tëdd jàpp ak soxnaam yi di ko tëddee génnoon ngeen wax si ñaata yoon ngeen gis fii ay xale taalibe ñu leen di yawlaanloo si mbedd Ndakaaru yi tudde ko si turu diine génn ngeen ne lii diina waxu ko moo tax ay naafeq ngeen billaahi wallaahi tallaahi ay naafeq yu mag ngeen seen naafeq yooyu na da ngeen ko war a bàyyi parce que yéen a li ñu tàrdeel si lépp si yéen la seen forme naafeq boobu ngeen tudde ko diine fekk du dara est-ce que Màkka da ngeen foog ne amul góor jigéen est-ce que dañ leen di jàpp di leen rey non mais kenn du ko fasal si mbedd mi c'est tout parce que xam nañ ne lii kenn mënu si dara kenn du mani musu leen gis ku dem ba mekk mag ne góor jigéen la danga koy juddu waale soo amee barke rek dañ la koy nëbbal nga koy nëbbu encore une fois donc il faut que ngeen xool leneen dem leen ngeen liggéeyi ngeen jàpp seen njàmbur mais nag Sénégal législation bi nee na ku fi fësal sa góor jigéen dañ lay jàpp tëj la loolu c'est tout loolu rek lañ si mën mënuñ si leneen mais boo leen bëggee jël affaire bi bugg ko def dund ay magum jëmm yeewu suba teel dem toog seen table naan da ngeen di ànd sàmm lan ngeen di sàmm leen seen bopp ndax ay magum naafeq ngeen man maa leen ko wax billaahi wallaahi tallaahi ay magum naafeq yu bon ngeen ONG yi ngeen yor ni yëpp si loo leen di dundee alalu askan bi la ñuy yëkkati di leen ko jox ngeen siy lekk moo tax ba Diomaye ak Ousmane Sonko ñëwee ñu tëj robinet yi nag ku nekk di mbebetu di wax da ngeen jëfuur c'est ça la vérité vous nous emmerdez billahi wallahi yéen a ngi da ngeen toog si suñu dugg bopp yi réew mi tal nañu leneen on a des choses yu gën a garaaw yoo xam ne ñi ngi si ku nekk góor bu demee ba xool moroomu góoram ba di ko nopp ba di ko jox ginnaaw wax fa dëgg yàlla loolu man sa xaw ma si dara sama yoon neew si it waaye nag ngeen bëgg ko jël def ko dund nekk fii la République du Sénégal am na yeneen ay priorité yu ay affaire góor jigéen bu leen ñu tànqal encore une fois réew mi moomu leen ko seen baay moomu ko seen ndey moomu ko ñun ñëpp ñoo ko bokk moom si biir nit ñi nag ku nekk am na sa jikko ku nekk am mais il faut respecter les lois de la République c'est tout yi nga xam ne ñun dañ ko tëral si suñu loi ne lii ak lii lañ fiy tere lii ak lii lañ ko nangu nañ ko loolu nañ ko respecté c'est tout mais nag si biir nit ñi ku nekk am na foo tànn ku nekk am nga foo far mais il faut pas emmerder les gens loolu laa amoon lu ma leen wax parce que nag wax fa dëgg yàlla sama gaay gis ngeen ñii ñoo yàq Sénégal wax naa leen ko ba tàyyi
genre association des bokk xawma lan sàmm jikko yooyu moo nekk Sénégal ñoo yàq réew mi yéen a ngi taxaw fii way Mia Guissé xoolal li mu sol dama koy porter plainte lu tax porté wu leen plainte sëriñ bi loon tëdd ay taalibeem lu tax porté wu leen sëriñ bi ñu nga ne muy dóor ay taalibeem ba xale bi digg ginnaawam yëpp yàqu lu tax porté wu leen plainte sëriñ bi nga xamee ne ay ali taalibeem fi ñuy fanaan ah condition yu bon la ñuy fanaan lu tax porté wu leen plainte sëriñ yi nga xam dañuy yalwaandoo seen taalibe yi di ko dundee waaye vous nous emmerdez voilà c'est ça vous nous emmerdez merci